depuis sax ba léegi mënu ma am si. yow li ngay jël moo baaxul. jël rek sa atran bu dàqu ko. téléphone bi baaxul. waaw yow da ngaa yor dara yow yoroo dara par nga tas yoroo dara par nga tas jël. Bonsoir. bii mooy. yéen fay de nuyoo. Vraiment, c'est vieille là. Attends, les musulmans vous dos comme ça là. lu soyoon. Ah, c'est chaud. da nga rey sa bopp kay. Demande ma copine. La quoi? La quoi? Ah, je connais la route. route kay ci demal. yow toos yow. ku ne yaa ko bu ma ko tuloo. ah zéro. dama ko jàpp mi xataraay. dama fi moo ko métti tool yi. waaw jël. man jëluma de lii mënuma ko nangu sama kër weerum koor man nga man xam ko man joxamu jullit laa luy wala chrétien non. ci biir da ngay neex de. non. copain Fassé. génn leen sortez. ñëw leen. man yaa dégg nga français. non copain Fassé ñëw leen non. copain Fassé kaay leen. lii wax dëgg yàlla rafetul yoo daani waɗaka bare yow man du ma lay doo jógi laa la wax nag encore. ma ne dimbali ma dama am sama gan nga ma war a seet si. yow seet yoo xanaa doo bàyyi ba koor gi jeex na une heure sax. yow luy sa yoon man damaa luye di fay. sa yoon nekk si damay fay de du yaa quoi maanaam shahru ramadan on est dans le ramadan. nga bàyyi ba koor gi jeex nga ñëw. Zama fou. parce que téye fu moo tax nga ñëw si wéram koor di. ay waa ji la may leen ñu jàmm waay may leen ñu jàmm. non kii na génn soir. Madame doucement. Moi je suis personne galant. Hein? Je ne parle pas avec ce genre de personnes là. Regarde-moi ça. Depuis haut à bas. Comme c'est comme ça là. depuis guerre mondiale maa ngi xeex yow. xamula. yéen. wàcc sama yaay. mairie si wàcc sama yaay. mairie bootre yee. kër gi da nga koy génn. na génn. Madame doucement. Toi, y a quoi? y a quoi. Comme ça. Laisse. yow Y a quoi? Y a quoi? Pourquoi fait ça? Y a quoi? toi. Y a quoi? fi nga jàpp baaxul. fi nga jàpp sama yaay baaxul. ci Ramadan. attends. Écoute-moi. Ici, c'est ma copine. nangul. Dès que vous ici, hein? Ok? lu la waaw. Avec ton petit bab là. Regarde-moi. waxal waaw. Et puis, je suis pas ton égal. Hein? Tu connais Obini Zongono? Colonel Zouklo, c'est moi qui l'a formé. Ah, tiens là, il y a quoi? toi. Un homme reste homme. Eh, copine, Oui. Yow. demain je vais retourner. Ok? merci. À quoi? ok. Quand je pars, lii wax dëgg na. à quoi? On vient comme ça là, plein ici Garçon. depuis ce matin. Garçon. Pas parti. Reste. Moi j'ai vu vos mosquées, tout c'est comme ça. C'est pas comme ça. Quand je prie, et puis l'air, c'est pas encore. xeexu njàng na day jeex. Maintenant, c'est. waxuñu ne xeexu ñàkk nag. À quoi? Copine, jeex na. bisous. ok bye. Bisous. ok. Prochaine fois, si quelqu'un touche ici, n'est qu'à me dire ça. ok. Ok? Claudia comme ça là. Voilà. waaye yéen lii lan la. xeexar ndox. dama rek. dama rek. yow da ngay génn kër gi amul benn njëriñ. demande. kii bi mooy tóor ne amul benn njëriñ. yaa ngi koy jaawale yaa kee la dem sama néew ci. dama doon arrangé rek. meri sindiki ama saktala sa caay bàyyi nañi meri ki ma saari kule yow kii bi may tóor di doo ñëw sax jàppale ma gisoo nu mu xojee nii ah. yow yaa léegi rek yaa ko jóg ki jógul léegi ci kër ki jógul léegi ko. ah. kii nga gis Moussa keneen dina ñëw. ban heure moo jot. war ngaa dox. mais nag yow kon yow sa wax ji rek fii la yam de yow ma rek nga ñeme. ndogu jot. ndax waay. waaye mel na ku luy ñëw rek. duma la ci léegi. ñag bi duma waat la. day foo tëdd bu ne. jàmm da nga am de. boo génnewul sa femme bi nga ñëw dañ lay rey génneel kii ci kër gi dañ lay rey de.
xam nga jigéen yow moom jigéen ñi léegi am zarga nga yow sa borom kër dafay dóor xeetu góor dama sax di xalaatuma xam nga ne la moo def nga dagg soble bi ndox bi di tuur sama kaw mooy jooy mais nag boo koy seetaan yow kay yaay may jooy kii fi ma téye woon sànq metti woon na waa laaj moom man kay nga ma génn góor fi lañ leen bàyyi fan bi génn